asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkalaat ci weeru koor di leen baalu àq di ñaan yàlla mu nangul ñu di leen fàttali rek comme niñ koy fàttalee sunu bopp ci di leen aussi wax ñaari table yi nga xam ne dugal nañ ko mu jëm ci pétition yi ñu lancé woon jëmale ko ci taaxu Cheikh Sidy Lamine bi nga xam ne bëgg nañ mu dugg ci patrimoine culturel bu UNESCO ba li ñu ci bëgg ñu mun koo am incha allahu biñ ko lancé léegi daanaka mu def une semaine ci première partie bi ñu soxla woon ci 500 pétitions yu ñu signé ñu nekk ci 307 donc mu dese ñu 183 ci comme nii ngeen ko gisee 193 ñu bëgg rek ñun ci ni ñu koy doxalee fépp foo xam ne toll nañ fa rek ñu sédd ko taalibe yi wax leen ko ñuy sàkku ci képp koo xamee ne signé woon pétition yi nga signé ko ngir alalu Cheikh Bou Kounta la taaxu Cheikh Sidy Lamine la ci barkeb Cheikh Bou Kounta beneen tableau bi ci suuf ngeen gis ci 34 it mu des une 16 ñu soxla woon ci 50 ci première pàcc bi jëm ci 50 Cheikh Sidy Lamine bu pour ñu gën ko mun a fësal ñu ngi bëggee it di ko ñaan yàlla di ko ñaan daal taalibe yi ku nekk mu def ko yëfi boppam mbiru taalibe la mbiru Kounta la ñuy sàkku ñëpp fu waay nekk rek ku signé wul woon rek mu signé ku signé te gis sa morom signé wul nga jàppale ko ba mu signé pétition bi bu weesoo sax nombre bi ñu ci soxlagum mooy gën waaye ñu ngi sàkku rek ne ko ñëpp bàyyi xel incha allahu ñu def ko aadee Cheikh bu Mouhamed Kounta jërë ngeen